connaît leen tey aimer di partager di participer di envoyer ay cœur. waaye wax Ousmane Sonko dootuma ko wax histoire effacé na ko dem na yoonam aw natt la woo xam ne awoon na si arrogant ak moo lu fi awoon la yàlla teggil nañu ko dem na yoonam ndax yàlla dëgg rek lay at waaye nag mën na yàgg lool waaye dëgg rek kay nit te gëm naa ne Cheikh Amadou Bamba li mu ñaan ci dëkk bi El Hadj Malick ñaan ci dëkk bi mën na métti de ndax li ñuy wax Macky Sall dafa ñëw pour defar yàlla boole ko ay baadoolo yuy yàq day métti bu koy defar ak kuy yàq nag buñ dajee day métti lool waaye tôt ou tard kan mooy daal tôt ou tard kan mooy daal yéen a gën a xam ne yéen a ngi supporté mais nekku leen ci dëgg de nekku leen ci dëgg da ngeen nekk ci lu leen neex wala pour ses intérêt nit buy wax ngir poosam buy wax wala ñu déglu du wax mukk pour intérêt askan boppam moo tax ñuy wax tey jii am na député boo xam ne moo ngi nii moo gën a arrogant ci ñi nga xam dañ leen décidé woon moo ngi nii keroog bi ñu jàppee biram lañ ko defal promotion ndax wax du bon keroog lañ ko defal ci promotion waaw moo xam nañ ko mën leen kii sawaay du dem fenn il n'ira nulle part te maa ngi defal benn genre de production du ma seetkat nag mais xam-xam bi ma jot am mën naa la wax exactement luy am dans 5 ans ñunu ma naan la ma ne leen non seulement Ousmane Sonko il va avoir des problèmes moom personnellement ensuite li nga xam ne moom mooy Pastef son parti kàttam du génnati ci urne Sénégal abadan daayaman ilaa yawmi abada te loolu moom te bi ma koy wax amutoon dissolution n'est-ce pas nii Pastef bi ma koy wax kenn jàppul Sonko mais xam naa état bi ni muy fonctionner ak système état bi li ñu maye ak li ñu mayewul. Cette intercoalition à Dakar, sur les 500 000 voix, on pèse 350 000 voix. Di ngeen ma wax fan ngeen di jaar biir Dakar gagné Amadou Ba gagné Macky Sall gagné Serigne Moustapha Sy gagné Abdoulaye Wade gagné Barthélémy Diaz munul nekk. su amee nag. munul nekk su amee nag dafa munul nekk. mais ci politique lañu nekk. da nga ma wax compétition la xam nga dama la ne. compétition électorale nga ne ma loolu munul nekk. da nga ma wax politique ma tontu la politique munul nekk moo tax ma ne la le 17 soreetul Pape. tu es mon ami et tu le sais mais réew ma kenn mais le 17 am na fi ay nit dinañ gis yàlla te dinañ xam yàlla. parce que tey ñi xam dara yëpp xam nañ ne sondage yi bon les sondages ne sont que des sondages. Même s'il y a une forte probabilité boo xamante ni mën nañ ko vérifier wax na ne dañuy perte élection yi le pouvoir day perte élection yi. ay dafa am ay sondage yu génn. am na ay sondage bien sûr. yéen cabinet ñoo ko def. xam nga sondage nag dañ koy tere sunu loi da koy tere. ay waay opposition a considéré que li waroon am na lu yaa xam def lu baax ñu yokk ko lu yaa xam def lu bon parce que aussi am na nulle œuvre n'est parfaite lu bon ñu jéem ko effacer def lu baax voilà li ma amoon li may wax di jégglu ñëpp di ñaan yiw ci ñëpp nga commencé door bis bi liggéey soley naat merci beaucoup. Le ministre des Finances, di nuyu ministre des Mines, di nuyu ministre du Travail, travail avec relation avec les institutions. Mari Sagna nee na bu Sonko ñëwee dañ koy lekk duñ ko lekk dañ koy fiiriir dañ koy dogotee. léegi ku wàcc naan xobu xël gi tax xajul ci gémmiñu tef la wax fii ay jaxaluur ñoo fi nekk macha allah fii tef nekk fi jaxaluur a fi nekk. président Macky Sall àndul ak tef àndul ak ragal àndul ak kuy yox-yoxi àndul ak kuy tooñ. Assemblée nationale yàlla ñu baaxee baax la ñu am ay député yoo xam ne ay fecckat simba lañu woon maa la wax loolu nag problème la bu rëy ci biir institution Sénégal mais mbir la boo xam ne bu ñu jëloon di fal ay député titulaire njuumte ñëw suppléants yi jàll te ñooñu xott lañu woon noonu la war a mën a demee. tuur bu nga bëgg a dee te kenn du ci mën dara nee naa la bul yem ci ay lacrymogène pour aar réew mi réew ku koy aar doo yem ci ay lacrymogène. bul yem ci ay lacrymogène comme li nga ko wax demal jëndi ay buum wutal ay buum ak i ceen ku dof doful dañ lay yeew ba nga ne modd sànni ci biir géej jën yi lekk la sene dara bal du takk dara du xew. Macky Sall xool Sénégalais yépp takkal ma bando ñooñu dinaa ko waxi ñàkk fayda fii monsieur le président dinaa la voter sa budget xaaral ma ñëw wax la lu tax damay ragaju
dama ni ngeen dem tànn candidat kii ngeen fii ni nag sénégalais yoon duñ ko woteel salafiste boo xam ni dem leen ci internet bi xool ma suta dem Touba ma suta dem Tiwaawoon di nuyu kilifa diine gëmul diine ji gëmul tariixa kooku sénégalais yi duñ ko fal c'est le vrai salafiste donc loolu teggi leen ko teg ko fële Amadou Ba bi ngeen di wax Macky Sall moo ko tànn Macky Sall du tànn cuuma mbay ma ne ko mbaa xol yaa ngi féex salaamaaleykum monsieur le ministre maa ngi lay nuyu yow doo ministre kenn yow sama ministre nga ñi wax yëpp da ngeen a ñeme rek lan ngeen xam ci aar bëggi wax barke alxuraanul karim sama yëfa lii sama yëfa dès demain je dis bien dès demain à la première heure avec mon groupe je vais déposer une motion de censure pour faire tomber le gouvernement et je dis j'ai discuté avec des collègues parce que ce gouvernement dirigé par un incompétent ne peut plus continuer à être ici dans ce pays. waaw am na ci manifestation bi am na ñu jàpp du benn du ñaar du ñett ñoo wax na tam aussi ne bi ñu ko dàqee ba daw ko mine antipersonnel bi mu yoroon ak ay mine anti char yi mu yoroon ak fusil mënu ko denc ci forêt Jabala c'est ça ah ci forêt Jabala. partagé leen na ci ñëpp jot lien yi nay jàll na kër yi bari lu dëgg loolaay tax su ma ñëw su ma toogatee ne rabbi shrah li sadri xool rek muy 28 vies waaye fi ne ba la am 1000 ni may sonni